ki nga xamante dafa amoon ci yow clémence parce que Ameth Ndoye a été jugé dans une affaire boo xamante ni. peine bi ñu ko dóor c'est 15 jours ferme. léegi yow 15 jours ferme bu dee ki la ko dóor dala ko def parce que am na ci yow lu ñu tuddee am na circonstance atténuante yu mu teg ba mën a teg daan boobu nga xam moom ne 15 jours soo ñëwaatee ci beneen fait buñ lay daan aussi mën na bañ a nekk lu ñu tuddee clémence. parce que su boobaa dinaan kii maa ngi ko daan plutôt yàggul mu ñëwaat encore ñu waxaat ko le même fait léegi nag li mu wax est-ce que yoon da koo tere wala terewu ko loolu mooy débat bi. xam nga si code pénal dañ lay wax naan les délits contre la chose publique ak les délits contre les personnes. délit contre la chose publique mooy képp koo xamante ni yàlla dafa def nga mbubboo statut wala nga nekk autorité yow chose publique nga. wala ñi nga xam ne ñoom ñooy les personnes mooy man simple sénégalais bi wala keneen simple sénégalais bi loolu soo ko defee. léegi soo demee li mu wax nii day dem ci article 258 du code pénal sénégalais daf ne toute allégation ou imputation d'un fait qui porte atteinte à l'honneur ou à la considération d'une personne ou d'un corps constitué, d'accord, auquel le fait est imputé est une diffamation. Mais plus tard, daf la ne toute expression, ça c'est l'alinéa 2, toute expression outrageante, tout terme de mépris relatif ou non à l'origine d'une personne, ou toute invective qui ne renferme l'imputation d'un fait est une injure. léegi nag li nga xamante ne moom la wax bon xamoon lan la leen traité c'est que gars yi tamit c'est que gars yi tamit dañoo sañ trop.